ay jërë ngeen def amaat nañu mbégte bu baax aja amaat nañu contentement bu baax a baax mbokk yi seen Sen Lutte TV Baye Fall baa ngi leen di siyaare bu jeexee jan waaye nag moom Cheikh tey damaa kontaan tey moom sama xol daal neex ndax dañoo gagné Barça kontaan naa ci bu baax a baax mais maa ngi bëgg nag ñëpp mbokk yi nga xam ne ni ñooy abonné mbokk yi nga xam ne ñooy topp Sen Lutte TV ñu ngi jaajëfal ñëpp di jox ñëpp seen wàccuwaay maam Cheikh tey maa ngi ñàgg wala Lac Rose maa ngi ñàgg Lac Rose waaye nag ñuy waajal nag bés bu am solo ci làmb bés boo xam ne nii xale yu koy bëri bi ñu jógee ci làmb ak léegi yàggul waaye gis nañu bu ñu jógee xale ni leen di toppee gis nañu fi ñu dëkk ni ñu leen gëmee tey xale bi ma jëlse fi mu dëkk muy ñàgg soo waxee benn ñaar da nga koy tudd loolu nag fulla moo koy may jàmbaar moo koy may tey nag yaakaar naa moom mooy premier grand combat am ci histoire am nag muy combat bu am solo waaye jigéen ñoo ko tëgg muy waa Rio Events gis nañu tëgg ko jàpp ko li nga xam ne ni moom mooy ñëw dal sa kaw Sénégal yëpp ñu renvoyé ko waaye jooyuñu ñoom jàmbaar bi te boo xoolee amuñu benn sponsor kon Rio Events ñu ngi leen di jaajëfal nag bu baax a baax waaye mbokk yi dimanche la 11 mai ci stade Ngalandou Diouf Siteu bu Lac Rose ak Caatu Jokkul muy combat bu am solo di combat boo xam ne na ko amateur yëpp ñëw wuy si ñaari xale yoo xam ne nii bu ñu bëree mu neex bu ñu feccee mu neex jëli naa sànq nag Caatu Jokkul waaye Caatu Jokkul li mu wax yëpp mbër maa ngi lay nuyu bu baax. waaw maa ngi lay fay ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi di sant suñuy ñaari waajur waaw di sant suñu sëriñ suñ Mbaye Sy Mansour yàlla yàggal ko fi di ñaanal sama sëriñ Babacar Sy yàlla na yàlla yokki leeram tax na si barkeem waaw di nuyu waa ñàgg gépp di nuyu Thier suñu kostu di leen nuyu yéen tamit di leen jaajëfal di nuyu waa Tëngéej gépp Tëngéej gi ngeen jóge ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax waaw waajtaay yi foo si toll man booy bi sàll laa ko fekk te maa la fekk sa kër dafa mel ne entraîné ji woo de waaw tey moom waaw tey daw moon fen waaw ndax li ñu woon a def yëpp def nañ ko waaw li ñu woon a def yëpp def nañ ko sa ay réglage rek la ñuy nekk muy ngoon gi waaw ñu jëm si journée bu nu ñor journée bu nu yitteel journée boo xam ne tey nin ko fonkee amaana tey fonkew nu ko benn làmb waaw ñu siy ñaan yàlla nag yàlla muy may ndam yàlla nu si yàlla may ndam lu set wicc waaw incha allah rabbi làmb ji nekkoon tey ji pare nga waaw bu nekkoon suba sax wala ngoon nii bu gaay yi woon noonu làmb ji pare ñu takk suñuy jàjj ànd ak suñuy mbokk ñëw biir dëkkam laa koy fekk yàkkamtuwuma si dara bu ne woon tey mën nañ kaa sëgg bëre loolu du dara si ñun waaw dafa am la ma waxoon mooy sax waa Tëngéej seeru xaw ma musu ndox la xaw ma yaa ngi ci ba léegi Manta Fraise la waaw Manta Fraise la de Manta Fraise bii la waaw saraxu waa Tëngéej Manta Fraise la te waa Tëngéej waaw li ma waxoon rek kenn yebu ma fa te kenn ñoom duñ ma musa yeb man tamit waaw jox naa leen cër torop xam naa combat bi tamit fa mu ma jëmale ndax daam fu ma jógee dama fay bañ a delluwaat waaw fu ma jógee dafa métti torop waaw daam fu ma jëmaan nii waaw dama bëgg nag fu ma nekkoon ma nekkaat fa te incha allah rabbi loolu mooy am incha allah rabbi comme ma yërmande la ndax moom ne dafa jóge ci defet te xaatu dafa delluwaat waaw man tamit damaa jóge si defet man damaa jóge si machine yi jóge si defet waaw am bor bu ma wareel bu ma yoreel waa ñàgg bor bu xamante ni tey jii yaa gën a soxla waaw maa ko gën a soxla bu baax a baax a baax waaw maa ko gën a soxla bu dee ndam rek man maa ko gën a soxla ndax daa am fu ma jóge ndax bi mooy sama première si saison bi mooy sama première sortie si saison bi maa ngi doog am combat si saison bi waaw di ko sant yàlla nag xam ne ñun ay gune lan waaw ñàkkunu dara borom kawri ñuur la ñàkkunu dara luñ yuutu rek gëm naa ni mën nañ kaa jot ndax ay ndaw lan dañu ñoo ngi entraînement ñoo ngi def lépp li ñu war a liggéey yëpp ñoo ngi koy liggéey waaw li ñu war a liggéey yëpp ñoo ngi koy liggéey loo xam si Caatu Jokkul waaw Caatu Jokkul xam naa ko xaw ma ko li ma la waxoon rek waaw xam naa ko xaw ma ko ndaanaan la nag dama ko kay nungul ndax ndaanaan moom mooy bëreeg ndaanaan waaw te Tëngéej moom yàgg naa faa bëre yàlla di ma fa suturaal waaw damay ñaan yàlla tamit mu suturaalal ma fa dimanche incha allahu rabbi waaw loolu laay ñaan suñu borom combat bi yow amoo ci benn sens lu dul daanu waaw loolu ay waxam la rek loolu moom waxi lii la rek waxi bëggal say supporter la rek ndax ay média moom bu ñëwee si yow moom ngay wax moom waaw xamoo luy xew bu jour ba waaw yàlla mooy may ndam yàlla noonu yàlla may ndam si combat bi ñun loolu rek la ñuy ñaan ñun ndam rek la ñuy ñaan incha allah te gëm naa ni incha allah dinañ ko dem jëli ko. nee na ma combat bi nag du gaaw a jeex de yaax moom de da ngeen di conseillé da ngeen di xeex lu yàgg. waaw man moom lépp moom entraînement naa ko man entraînement naa lépp li ma ko waxoon rek minutes yi bëriwul yaakaar naa 20 minutes la xaw ma waaw nan xeex 10 minutes yi yeneen 10 minutes yi ñu bëri ba amateur yi kontaan ñëpp a kontaan man loolu rek laa wax de bu dee dëggal na boppam bu dee wóolu na boppam li muy wax moo ngi si moom waaw na taxaw ñu jàmbaarloo ay ñaari góor lañu. waaw mais dëggal boobu doog ko waxaat mu lay si daan waaw na dëggal boppam rek Caatu Jokkul dëggal sa bopp rek comme que li nga wax noonu dëggal sa bopp rek incha allah rabbi boo dëggalee sa bopp làmb ji day neex moom na dëggal boppam rek bu dee moom li muy wax dëggal si moom na dëggal boppam
waaw. bu arbitre sifflé nooy def. waaw bu arbitre sifflé ma déglu sama këstu rek lu ma digal rek moom laay def sama këstu lu ma digal rek man moom laay def. waaw su na mee demal ma dem. mais bu arbitre sifflé Thiatou Diokoul dagg jéegay daw wut si la. waaw bu ñëwee dina fi fekk lu wow koŋ la fiy fekk man moom xam naa ne moom samay combat yëpp moom daa métti te xam naa ne man du ma dawal sama moromu góor daa yor ñaari loxo ma yor ñaari loxo mu yori tànk ma yori tànk ëppale wu ma dara gënuma liggéey ndey waaw kon am na lu xam ne nii tey jii nii man waaw du ma ragal sama moromu góor ragal yab yàlla la waaw surtout ma góor nag góor gu ragal yab yàlla la wallaahi. nee na bi passé bi ñu ko jàppee parewul waaye actuellement nii mu ngi yëg doole bu am solo. waaw nee na parewul waaw loolu la wax bu dimanche dina xam ne pare na wala parewul bu ñu jàppantee dina xam kan moo ëpp doole kan moo dàq bëri bu xeexee dina xam ne kan moo dàq xeex. nee lépp moo la ko ëppale ah. waaw na jël ba jour ba. nee na moo la ëpp doole moo la dàq bëri nee na tàppen nga. waaw man sama doole laa wóolu sama fit tamit laa wóolu sama mën a bëre laa wóolu waaw man du ma cuune si làmba de wallaahi du ma cuune si làmba te xam naa ne tamit ki may yóbbu man yabu ma ko. yabu mais Thiatou Diokoul loo rek mu ne Siteu bu Lac Rose ragal la. waaw ragal laa ndax ku bëri tëngeej bëri naa fa ñaata combat six combat yëpp waaw li ma ko waxoon rek maa Ngalla Dieye laa waaw Ngalla Dieye laa du sama morom sax te amaana Ngalla Dieye laa état bi mu indi moom indiw ko sax gisuma moom si état moom gisuma moom état am waaw xeebu ma ko nag mais gisuma moom état moom moo ma xeeb mais man xeebu ma ko mais man suñ jàppante dinaa xam kan moo ëpp doole bu jour ba buñ jàppante yéen di ngeen xam kan moo ëpp doole waaw ñuy ñaan yàlla nag yàlla na nu yàlla may ndam. mais est-ce que mënoo ko wax naka maa ëpp doole. man déggul ma maa ko ëpp doole fop man sama doole laa gëm moom dooleem la wóolu man sama doole laa gëm waaw man li ma liggéey laa xam man sama këstu li ma teg man moom laa antan man moom laa lii man amaana tey jii moom tey bu nu bokkoon entraînement moom dina bàyyi taman du ma bàyyi bokkuñu système mu entraînement yàlla xam na loolu. importance du combat bi nga nekk xale am sens tey di bëre grand combat importance du combat bi. waaw loolu tamit lu am solo la ndax su ma nee ba bëre grand combat ginnaaw yàlla ceer la waaw xeebu ma nag benn yoon xam su ko neexoon ne moment si waaw Siteu si defet la jóge mais deful loolu dama ñëw fekk si daan ma koy wax bi ma ko waxee tamit ma am si kontaante bu baax waaw xam ne man du ma ko yab jour ba ndax damaa juumoon si kanamam kon waruma delluwaat di juumaat ndax xam naa doye combat bi fa mu jëm xam naa grand combat bi fa mu jëm ndax grand combat ku ko bëre rek am nga 1000 chance man du Thiatou Diokoul moo tax ma jël combat bi moom taxul may bëre ma dama bëgg man sàmm sama carrière am ñu ma yaakaar si làmba dimbali sama yaay si lu bëri. kon Thiatou daal day bokk ci lim bi rek. voilà day bokk si lim bi rek te bu jour ba incha allah rabi si lim bi lay bokk bu jour ba day daanu tegew ne Tëngéej laa koy fekk de biir dëkkam ñoom fa fekk ñëpp seen foofu laa leen fekk waaw te incha allah rabi damay dem jëli ko. lan la ci Siteu bu Lac Rose waroon wane ci côté ambiance ak bëre ak niveau wane ne moom actuellement du fii mooy place am ci làmb. voilà man foofu laa jëm ndax foofu noonu tey dama wane sama bopp si làmba bu dee fecca man mën naa fecca bu dee bëre mën naa bëre bu dee ambiance mën naa ambiance yàlla may na ma tuuti mbooloo boo xamante ni su ma jugee ñàkk gépp a jug te incha allah rabbi damay wax dara waa Rio Events bu nu tiit bu nu ragal ci wàllu mobilisation incha allah rabbi bu dee moom feesal stade bi la ñu waa Tëngéej bu ñu yéexee ñëw ñoom bu ñu yéexee ñëw duñ jot place yi man gëm naa loolu grand combat laay bëree de bëréewu ma petit combat bëréewu ma dara grand combat laay bëree te waa ñàgg dan maa yaakaar si grand combat bii nii te incha allah rabbi damay dem jëli ko indaale mbooloo mu bëri ñëw indi ko Tëngéej. ak heure boo ñëw tribune Ngolo ngeen jëm tribune Ngolo. waaw loolu mën naa nekk loolu mën naa ne man ki ma moom du moom kese moo ma ko wax ñi ma bëreel Tëngéej yëpp ay garga Ngalla Dieye ñoom ñëpp loolu lan ma wax na ma boo teelee ñëw doo jël stade bi te su ma ñëwee ñoom suñ yuuxoo ma samay supporter yuuxu ñoom duñ fi sax feeñ le man suñ borom may na ma loolu waaw suñ borom may na ma si lu xamante tey jii wàllu mbooloo suñ borom am na lu ma si may te ay xale lan man xale laa demaguma fen waaw man loolu laa lay wax xale laa demaguma fen waaw sama jàmbaar nag xëy na sama jàmbaar gi ma wane moo tax gars yi bëgg ma sopp ma te xam naa su ma jugee ñàgg gépp jug te ay xale doo ngaa may toppa waaw ci wàllu côté boobu moom waaw buñ si tiit buñ si ragal incha allahu rabbi wàllu côté boobu moom buñ si tiit dara. en cas victoire ak défaite xam nga fan la mën a yóbbu. waaw xam naa fa ma mën a yóbbu ndax si défaite laa jóge ma dégg lu ne waaw dégg naa lu ne waaw si défaite nii laa jóge dégg naa lu ne victoire tamit ñam naa ma si niil waaw sans verdict tamit ñam naa ko waaw kon ñett yooyu yëpp boole naa ko
kon yàlla dama siy sutural bu jour ba yooyu yëpp mu bañ maa dal yàlla muy may ndam yàlla moo am ndam yàlla na ma yàlla may ndam jour boobu bisu la 11 ma daan Caatu Jokkul jël bu rëy te bu bëree incha allah rabbi jël bu rëy laa koy daan bu xeexee ma dóor ko mu daanu waaw loolu laa am ci moom. amoo ci benn sens yow. waaw amoo ci benn sens loolu si géew ba la li ma la waxoon léegi rek médias yi toog nii ñuy wax nii loolu aw fit la rek mais fit dëgg mooy war bi sifflé génn waaw suñuy mbokk ñaanal nu ceer du ceer taxawee ne le moom kosum taxawee ne kenn du nu baare waaw maa ngi moom kase foofu noonu lay fit di génnee foofu lay xam kan moo ëpp fit kan moo ëpp jom te loolu yëpp moom si man su ma demee ba si biir géew di naral yi ma bàyyi làmb nekk si sama métier soudeur waaw ndax damaa aj lépp waaw suivre làmb waaw am ñu ma yaakaar si làmb waaw loolu dama koy sante yàlla. nee na ma nag bëri bi ngay bëri daa xale waa nee na bëri xale ngay bëri. waaw bëri xale laa koy daane si xale boobu laa koy daane waaw moom moo ngi wax nii rek moom moo ngi wax nii mais wallaahi moo ngi wax nii mais am na ñoo xam ne nii tey ñoo ngi nekkaan bul jàppanteeg booy bul xeex ak booy bi na booy bi def benn juum te nga daan ka si moom loolu la am ci combat bi te incha allah rabbi duñ ci juum waaw nee na bëri xale nag laay bëri nan dem bëri xale la ñuy bëri buñ jàppante dina xam ne lépp dëgg la moom bëreem jaaxaluma nee na moom daa mën a bëre na taxaw dëggal boppam rek daa mën a xeex na taxaw dëggal boppam waaw. leneen li ma yóbbante rek ne làmb ji xam na li nga ci yaakaar. mu nekk loo ci lu mu ci yaakaar mu ne moom mystique la ci yaakaar. waaw moom moo jàppee loolu boppam moom moo jàppee xelam boppam ne man ay bagage laa jàppee làmb ji non man làmb yaakaaruma ko ay bagage ndax ay bagage moo mujjee xam nga lan moo ëpp solo ñu entraînement moo ëpp solo moom li muy def si xel moomu noonu moom naka génnee si xelam ndax làmb loolu moom ay lii la rek ay détails la rek loolu day mottali loolu nekku sa sama xel ay Caatu Jokkul lii laa koy jàppee non ay gàllaaj déedéet man jàppewu ma ko gàllaaj man damay indi li ma gëm muy entraînement gëm-gëm te li ma entraîné moom lay ñëw tarika te incha allah rabbi su ma ko taree gëm naa ni dinaa ci am ndam moom nag na jàpp ne moom waaw lamba ji gàllaaj la lamba ji du gàllaaj lamba ji bëre lay jeexee du si gàllaaj téere yi koy gaay jox yi may jox yëpp mën naa dem ba dagg lu si des jom moo fay des ful la fayda loolu dong nga moo fay des mais bu dee loolu noonu kese la waaw na jàpp ne moom gàllaaj la am ci lamba ji bu jour ba moom day xaar moom day ñëw xool ni muy daanoo Caatu Jokkul bu jour ba yow da ngay xaar yow da ngay xool fooy daanoo rek nga ñëw daanu fa daanu la ci am moom daanu rek la am te incha allah rabbi yàlla dina ma may ndam te liggéey naa ko voilà. nan la waa ñàgg ak waa Lac Rose di waajee bés bi. waaw wàññi nañ ko bu baax nag wàññi nañ ko bu baax a baax ak samay mbokk surtout maa waa ñàgg wàññi nañ combat bi bu baax waaw di leen wax suba sama open press bi suba la incha allah rabbi si làmba ji incha allah rabbi waaw ñoo ngi koy wàññi na bu baax waa ñàgg moom waaw li ma waxoon waa réew event rek bu nu tiit si dara waaw di leen woo waa ñàgg ñun amuñu ku dul ñàgg ay doomi ñàggalan ñàggalan juddool si ren yoroo waaw ñun fii nii lañ dëkk amuñu lu gën a rëy ñàgg waaw di woo waa ñàgg si combat bi nii waaw di woo autorité yi nekk ñàgg yëpp suñ ma mayee mais 15 car man nan ma ko may ma yóbbu koy saat ndax waa réew event si am na lu ma gaay sas man dama leen kaa bëgg a di delloo di jox leen ko waaw. mais am na benn message bu mu lancé nag muy woote non à la violence. waaw nee na ñàgg ak Tëngéej yëpp benn la. na gars yi def ko ci fair play ñu xam ne làmb la rek que le maire gagne. message boobu lañu bëgg nga lancé ko waa ñàgg. waaw man moom si waa Tëngéej laa koy wax bu dee waa ñàgg amuñu problème boobu ndax damaa seetaan combat bi passé am na journée bu fa amoon muy Siteu bu Songane Gueye ak Yaxim Bambilor waaw ma gis lu xamante ni tey neexul tey gars yi daan Siteu bu Songane Gueye waa Tëngéej ne waa Bambilor duñ ñibbi waaw amaana tey loolu fo la rek làmb dañuy fo rek voilà teguñu ko fen loolu tamit dañ koy ñaawlu quoi xam ne làmb moom ñun ñëpp ñoo bokk ndey bokk bàyyi ndax làmb ji tey ndam li génnul Tëngéej ndax boo nee Tëngéej bu mënoo wax Tëngéej te doo si boole ñàgg waaw doo si boole Sangalkam waaw loolu tamit nan ko lii violence bi ñu xool si bu baax suñuy supporter nañu yaru ñëw si waaw ñu sañ sa ba jekk waaw supporter bu rëy waaw yàlla may nu ndam waaw ñun loolu la ñuy ñaan ñun bu dee ñun moom bu dee violence moom na si gars yi lii ndax ñun duñu nitu ay waaw ñun duñu ay nitu fitna ñun ku ñu gis xam ne ñun waa ñàgga ñun danoo yaru waaw tagguma leen nag mais ñun ñoo mel noonu waaw bu dee loolu moom waaw gars yi nan si góorgóorlu bu baax te bu jour waa du yomba de ndax jouru bombardé la waaw bombardé moo aye waaw le 11 mai bi waaw jouru bombardé la du yomba de jour boobu du yomba voilà na gars yi xam loolu nag waaw waa Tëngéej moom nan wax ne am nan gan moom amati nan gan sax laay wax ndax Tëngéej du ma fa gan de maay maire ba de wax nga dëgg de
wallaahi maay mairie Tëngéej. yaay mairie Tëngéej. wallaahi maay mairie Tëngéej wallaahi man du déggoon ma la man du caatu jokkul moo tax ma ñëw Tëngéej combat bii nii wóor na xanaa su ma jugoon si defet du maa caatu jokkul. yow koo teg sa bët Tëngéej. waaye Tëngéej ñu waaye yow man seen tëdd fil voilà jéem na seen tëdd fil man ki nga dama ne man grand combat bii nii journée bii passé nii grand combat bi dama noonu man su ma jógee si combat bii nii su ma daanee caatu jokkul fët yaxim Bambilor nan ma ko jox wala si tamu songaan gay boobu mu ñëw jël si sama revanche wala ama neex wala jeex na ama neex na waaw amaana tey jii moo nu jiit si làmba defagunu dara si làmba mais làmba dina dem ba boole nu incha allahu rabbi waaw. caatu jokkul yaa ngi dégg nee taxoo ko jóg de. wala taxu waaye caatu jokkul taxu maa jug moom nee na parewul woon nan dem man sa signature ba xam naa ne kii parewul waaw bi làmba ji yebbee nee na alhamdulilah mais bii nii nee na pare na nan dem yéen a ko déggandoo nag moom nee na bi làmba jee yi jekkul mais bii moo jekku nan dem ba jour ba dina xam kan moo jekku la 11. waaw loolu am na solo Mame Cheikh dafa am benn message léegi bu Siteu lancé pour xale yi Tëngéej ñu bàyyi ci xel nag bu baax bu ñu ñëwee stade Tëngéej di fa bëre loolu seen avantage la yéen kon encore une fois ngeen xam ne làmba daan la ak daanu bu ñu leen daanee dañu war a muñ loolu ngeen bàyyi ci xel nag bu baax a baax làmba daan la ak daanu man li ma gëm rek mooy mbër entraîné boo entraîné wul bu arbitre bi dañu lay daan loolu ngeen bàyyi ci xel bëri foo kaf la ak rey bu doon loolu rek xanaa kon Pikine ku fa ñëw boo fa daana ñu koj la wala ñu rey la loolu bàyyi leen ci xel nag bu baax a baax ndax bu ñuy defar stade bi pour yéen la te stade bi du pour bëree pour football la kon encore une fois loolu ngeen bàyyi ci xel xale Tëngéej ngeen gën a yaru loolu am na solo trop autorités yi ak bonne volonté ñu ngi lay jàppale ci combat bi waaw ñoo ngi leen di woo nag ci combat bi waaw ñoo ngi leen di woo bu baax a baax waaw Papis Diop maire yu ñàgg ñoo ngi koy woo ci combat bi Issa Sall waaw Amadou Wade waaw Babacar Seck ñoom ñëpp ay Baye Mor Wade ñooñu moom amuñu seen fay surtout ma Baye Mor Wade waaw kooku amuñu fayam xëy na tey jii boo amoon adduna ak li ci biir waaw moo ngi bokk ak man nag dooleem ndax moo ngi may jàppale si côté bépp waaw ay ñoom Amadou Wade ñoo ngi leen di woo képp ku xam ne dëkk na ñàgg am doole biir ñàgg ay mayel ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo si combat bi ñu jàppale nu man leen dong laa ni sas may nuy kaar tike yi jeex waaw ñu diw stade bi ba mu fees del ba waa Rio Events bu ñu fa jógee ñu jël ma yóbbu ma arène nationale man loolu laa bëgg man waa Rio Events foofu laa leen yóbbu. dégg naa yaa ngi waaj tuus mu neex. waaw maa ngi waaj tuus bu neex waaw man ku ma xam dama si ñamal tuuti. non man ku ma xam dina xam ne man loolu tuus la xam nga chaque jour yaa ngi ma koy ñëw nga jour bu fan yee ñàgg wax ma ko mais loolu surprise la wala boo si bëggee xam lu la leer suba da ngay ñëw si open press bi waaw di nga xam ne man feccakat laa man li may fecca man wallaahi laa la waxtal xajul sax si boppi gars yi waaw man kuy sama kostu ceer moo ma jàngal bëri moo ma jàngal fecc sama kostu moo ma jàngal bëri moo ma jàngal fecc moo ma jàngal xeex fit wu mu am ni moom moo ma ko may. mais li nga def mën nga ma seen ñamal tuuti. non dinaa la si ñamal bàyyil ba jour ba ndax damay bañ am si lu ma maye caatu jokkul dem jël ko loolu laay bañ. mais voilà mais surprise incha allah rabbi waa Rio Events bu leen tiit bu leen ragal ay jigéen ñu am doole lan waaw jigéen ñu mën góor ñoo ngi noonu ay taalibe seex dëgg lan waaw dama leen di ñaanal li seen Abdou waxoon rek waaw ay jigéen ñoo ma gënal fukki góor si daayira ndax jigéen moo dàq sañse moo dàq def lépp moo dàq saraxe yéen fi ngeen jàpp leen fa rek incha allah rabbi di ngeen dem ba gars yi dégg leen fu ne te incha allah rabbi man dama bëgg man ak yéen ñu signé contrat incha allah rabbi sama journée bii di ñëw ngeen tëggal ma ko arène nationale mu doon grand combat mu fees del waaw ñoom bu nu dawul man du ma daw incha allah rabbi xëy na nag làmb ji yebbi woon na mu metti si ñëpp waaw ñun ñuy masawu loolu voilà. waaw mais waaw yàlla ñun ay. avance bi jeex na bu yàgg. waaw avance bi jeex na bu yàgg dépassé naa ko bu yàgg xam nga ñun moom dépasse moo nu sonal man dépassé naa ko bu yàgg waaw man dama bëgg a teral sama yaay man fii sunu kër la mais gis nga ni mu mel mais dama bëgg bu déwénee incha allah rabbi mu xool ñu xool leneen. yàlla na ko suñu borom def. dama bëgg man su ma bëree dimanche sa suba gars yi joxaan ma beneen avance ma tëbaskee ko ma jënd ko xaram tëbaski waaw di wax maire bi nag waaw su ma nee teg xaram tëbaski waaw dañ ko koy wax maire waaw ki gay tuddee lii bi ki gay tuddee drapeau bi. loolu am na solo ah. Diouf Meng boo mënee teg xaram tëbaski teg ka ndax ñun ay xale lan danoo bëgg a jëndal suñu yaay xaram tëbaski boo ko tegee day yomb si ñun tegal nu xaram tëbaski wóor na quoi ñu teg jeexal ak drapeau bi ku jël yóbbu te incha allah bi kon damay ñëw tëbaskee xar mi jox ko sama yaay mu tëbaskee ko waaw Diouf Meng bul tiit bu ragal waa ñàggat nag waaw ay Issa Sall ñoom ñëpp nee na dinañ ñëw ñoom ñëpp waaw woo nañu waaw kooku Diouf Meng waaw kooku moom amuñu fayam ndax waa zone bi ñëpp nee na dinañ ñëw incha allah rabbi dinañ mobiliser wu de Tëngéej dañ fay toj dañuy bëre bi daan bi ñibbisi. man nag xamul ne kulu naa yaa ngi toog ak lépp di ko xaar
ba bés ba du yomb de gone danoo mer fanaanoo de billaahi drapeau suñu yëf la te Tëngéej xam nañu bu baax Caatu Jokkul bay boo nga waaj de yaag say mbokk te nga xam ne xale yi pare ñoo lay seet si bu soobee yàlla. kon maa ngi defu Siteu. ay dof am na dugub am na dëkk ñun daw ñu yataa bu ci daw Ibi yaay ndeer daw ñu si Saala yaay ndeer barki Moustapha Baye Góor tax joga sega dafal nànk rek ngay jéem a lekk sa bopp nii ne ko yaag booy bi de kii mook ama neex la wane sëñ Bamba Mbàkke lamba ji nag code d'or la Siteu da koy jëli wane sëñ Bamba code ñaata la ah code d'or la Siteu da koy jëli ñu ñàgg lañ dëkk amul luñ ciy ragal bàyyi wane sëñ Bamba Mbàkke gaan kii du dërëm war na Seydina Muhammad ki da nga koy capala ba galaa pa ci pa cappi njër bi ñu bisi waat ñaar war na Seydina Muhammad kii du dara si affaire ñëwatal si noonu. ma ne kii dañ koy capala ba galaa pa ci pa cappi njër bi war na Seydina Muhammad kii fere ne di ŋaamul fii ba bu ñëwee ñàgg day dew demaat war na Seydina Muhammad day daw rek man ka waaxum gëlëm xaju si pantere du Siteu waaxum gëlëm la yor billaay waaye kii tel foo tàkk nañ see xaak moom kii tale bi day xal la Siteu daan amul li ñuy daw ñu fi leen dëkk am nañ xorom am nañ lépp noonu la demee nag. maam Cheikh damaa ji man booy li ñuy wax ni dama see xamul dara man dégg ma li booy di wax ñooy waa bañ lal booy yi bañ lan waa bañ lal waa bañ lal booy yi yëpp ne ñoom dañ doon condamné kii koro nee na ma am naa 1500 téeméer moo ma dese si xale bu ndaw ay xale ñoom lay yóbbu esaat moo tax man si non violence boobu dama siy tiit booy yëpp ne dañuy dem te ñii ñëpp sama dox gi la gars yi tegu pas de responsable la si booy yi ndax booy yi ku si defu lu dul yoon seen yaay day ñëw si man booy bi dañuy ñaanal papam dimanche bi passé nii la papam wàññeeku waaw mu doonoon pa boo xamante ni pa bu baaxoon si ñun la ak ar góor tamit waaw ar góor ñoo ngi koy ñaanal fa mu nekk yàlla jëlee ko fa ndax yaayam amul ku dul moom ay ñoom góor waaw ñooñu fa nu nekk du seen place. li ma gis fii lan nga war a def pour bëggal leen. daan donga moo tax jëm indi drapeau bi ñëw Diouf Meng ñëw indi drapeau bi kase dem jëli ko si loxoy Diouf Meng ñëw teg ko si loxoy kës ndax kii aw ma fayam lépp lu ma mel ginnaaw yàlla moom la 2019 laa commencé bëre waaw sama premier combat maa Sa Thiès bu Tëngéej la woon sama combat yëpp waa Tëngéej la te musuñu maa yeb te du dimanche lan may yeb waaw maa ngi woo waa ñàgg waaw di woo waa Waye Mbaam waa Mbéy waa Ñakorop waa Bënnooba kër Merem Meng kër Bala kër Maam Naar ñoom ñëpp maa ngi leen di woo waa Diin waa cité bi Tawféex maa ngi leen di woo bu baax waa cité Sokabeek maa ngi leen di woo waaw di dem fii ba Tuwaawan waaw sama dëkku maam waaw waa Ngay maa ngi leen di woo si combat bi waa Serif Lo waaw maa ngi leen di woo bu baax a baax waa Njaxate maa ngi leen di woo si combat bi waa kër Bala ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi képp ku xam ne nii tey jii doon nga fan su Siteu rek maa ngi lay woo si combat bi di sàkku tamit ay ñaan si yéen di naan ngeen ñaanal ma yàlla na ma yàlla may ndam si kaw Caatu Jokkul te incha allah rabbi yàlla dina ma si may ndam gëm naa ko te gëm naa sama bopp wóolu naa sama bopp waaw maa ngi woo ñëpp nag si combat bi di wax waa Real Events bu leen tiit bu leen ragal incha allah rabbi bu dee mobiliser wu rek ak ticket yi léppay jeex incha allahu rabbi man samay ticket musul manqué dara benn ticket musu kaa manqué incha allahu rabbi loolu moom suñu borom suturaal na ma si yàlla may ndam si ticket yi tamit ticket yi yàlla na ma si yàlla may ndam waaw di leen jéggalu waaw di leen wax tamit yéen tamit amuñu si yéen fay télé bi yàlla na dem ba nekk télé bu mag a mag waaw ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ak Tëngéej gi ngeen jóge di wax fair play rek ñu bëri ko si jàmm ak salaam waaw yàlla may noonu si ndam ku nekk dem ñibbi incha allahu rabbi jërëjëf loolu am na solo maam Cheikh ñu ngi amaat mbégte bu baax maam Cheikh ñu ngi bëgg waat ñëpp gis ngeen waa ñàgg te dégg naa fi lu nekk dégg naa fi ay kàll dégg naa fi lépp waa Tëngéej bi yoo ngeen waajal de mais le 11 ñu ngi jox amateur yëpp rendez-vous ñaari xale ñooy bëri ñaari xale yoo xam ne nii ku ci am dam rek di nga dem feneen ci làmb ay xale lañu wax naa ko léegi bi ñu duggee ci làmb yàggul 2019 2018 waaye tey am nañu chance tey di bëri grand combat nag du cuune moo koy bëri kuñ jël la grand combat yaa koy bëri c'est parce que am na lu ñu gis ci yow Siteu Black Rose bi xam naa ko ndaanaan la ak mën a bëri waaye Caatu Jokkul xam naa ko moom it ndaanaan la xale bu mën a bëri la tolloo nañ ci lépp nag muy combat bu neex waaye li ci ëpp importance nag mooy non à la violence Tëngéej ak ñàgg benn lépp ci département bi la kon loolu nañ ci bàyyi xel et que Siteu daan wala Caatu Jokkul daan ñu xam ne lépp làmb la kii bëri nag moom mooy daanu léegi ñu bàyyi ci xel nag bu baax a baax di ñaan autorité ni ñu ñëw gën a jàppale Rio Events nañ leen gën a jàppale ci côté sponsor
am na sponsor yu mag yu nekk Tëngéej ñëw leen ngeen jàppale xale yi te yàlla tax beneen message may lancer mooy autorités yi nekk ñàgg ak bonne volonté nañu jàppale xale yi parce que làmb yëfu gox la bu amee ndam fii la koy indi ñëpp kontaan bu ñàkkee ñëppay mer kon ñëw leen ngeen jàppale xale làmb léegi yëfu mobilisation la ah jàmm nga li mu am ci làmb yëmbal li mu am ci làmb et li leen ko may nag mooy seen ay doomi dëkk ñoo leen di jàppale et kon ñëw leen ngeen jàppale xale làmb dafa metti ñii li leen di fay du dara ñëw leen ngeen jàppale te yàlla tax xale yi xale nag ngeen gën a amaat ful la gën a amaat fay gis nga ñun fi teg muy maire ak ku mën a nekk suñu ay carte moo leen fal et bu fekkee dañ fi nekk doon jàppale sportif yi bu élection ñëw te dañu téye suñu ay carte bañ leen a fal loolu nag na ci xale yi bàyyi xel bu baax a baax mais maa ngi amaat mbégte bu baax Baye Fall baa ngi siyaare bu jeexee jeena daa ngeen jëf